salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne indama yazlimuka ahadun aw yaxuunuka aw yaxdiru bika wa anta la tastatiu difaa an nafsika wa tasilu lil xaddi alladi la taarifu kayfa tasifu wajhaka i'lam anna allaha sayughayyiru qawaanina addunya kullaha min ajlika li yunsifaka wa yurdika wa yuawidaka xakim bi nee na su amee ku la tooñ gu fés a fés gu ñépp xam wala mu wor la wala mu suufu la def lu tegal la ay pièces te yow mënoo défendre sa bopp egg nga ci dayo bu tax xamatoo sax sa metit bi nga amee noo koy melale ba nit ñi man koo xam li ngay yëg daal mënoo ko exprimer danga koy yëg noonu rek waaye wax ko mënoo ko mu ne soo àggee foofu xamal ne yàlla loolu jaral na ko mu soppi luwaay àddina bi yépp ngir sa jëmm ji yow pour mu setal la pour mu gërëm la pour mu wuutalal la mu gërëm loola pour mu wuutalal la li nga ñàkk xakim bi li mu wax dëgg la lu mel nii mooy firi xadis bi yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ittaqu da'wata al-mazlumi fa innaha laysa baynahu wa bayna llahi hijab laysa baynaha wa bayna llahi hijab nena moytu leen ñaanu ku ñu tooñ ndax kat diggam ak borom bi tabaaraka wa taala amul kiiraay lu fi dox ku ñu tooñ moom suy ñaan rek yàlla di ko nangu loolu nag na ko yàlla di nangoo léeg-léeg mooy waral mu mel ni ku soppi luwaay àddina bi yépp lenn lu ne mel nu bokkut ak nañ ko xame woon jaar fu bokkut ak fam daan jaar nit ñi gis ci lu bokkut ak lañ daan gis ku nekk di yéemu ci lii lu mu doon fekk du dara lu wees rek kii dañ koo tooñ te moom mu seedeloo ko boroomam tabaaraka wa taala moo tax jullit bu ko man su la tooñee muñal su fekkee man ngaa muñ baal ki la tooñ su fekkee munoo koo baalit yow nga muñ te bañ koo jàmbat kenn ku dul yàlla bés bu yàlla dikkee rek nga am lu mel ni la Sëriñ Tuubaa waxoon ne dañ maa tooñ ma muñ yàlla fay ma fayul ma loolu lu mata taxawu la lu mata bàyyi xel la ba doo delloonte yenn ñaawteef doo fayoonte yenn ñaawteef doo ko toppante loolu lañu xikma bi indiloon tey ñu ngi sant ñépp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah